ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo spécial Ramadan. ci suñu vidéo bi tey dañuy ñëw ak yéen ci Alxuraan ak science, maanaam naka la Alxuraan nekkee kéemtaan bu ñu sukkandikoo ci science, ay mbir xam-xam ak ay phénomènes yoo xamante ni Alxuraan xamle woon na ko bu yàgg laata science di ñëw di ko dëggal. avant ñuy dugg ci kéemtaani Alxuraan yi dañuy jéem a leeral tuuti relation diggante Alxuraan ak science, ndaxte du ñàkk ñu mës leen a laaj wala ngeen mës a dégg ku ne ginnaaw ba Alxuraan wax na lépp kon naka la ñuy defaree nangam wala sàngam. pour tontu laaj bi dañ leen di nettali histoire waa ji demoon ca jàngalekatu Alxuraan ba ne ko puisque dañu ne Alxuraan wax na lépp, léegi dama bëggoon xam ñaata michu mburu lañ mën a am ci kilo farine. jàngalekatu Alxuraan ba ànd ak waaja ba ci kay defar mburu, maanaam boulanger ba daldi koy laaj ba mu daldi leen di tontu. boroom laaj ba ne ko mais maa ngi lay laaj ci Alxuraan, yow ngay laaj boulanger bi. jàngalekatu Alxuraan bi ne ko ba léegi génnuma ci Alxuraan, ndaxte Alxuraan moo ñu wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, laaj leen ñi xam su ngeen xamul. lii dong tënk na bépp laaj, mais terewul Alxuraan gën naa yaatu loolu. comme ni ko boroom xam-xam bu mag bi ñu naan Dr. Zakir Naik faral di waxee, Quran is not a book of science but it is a book of science. maanaam Alxuraan du livre science mais livre signe la, maanaam livre la buy joxe ay màndarga yu bari te wuute pour wan doomu aadama bi ak ci domaine bu mënti yëngu mu xam ni ay kàddu la yu jóge ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Alxuraan du ñëw naan kenn 2 + 2 = 4 déedéet, Alxuraan du waxee noonu, day joxe résultat bi direct ci waat yu leer nàññi ak ci anam yu taaru lool. doomu aadama bi wala mane scientifique bi moo soxla def ay observation, teg ay hypothèse ak ay théorie, def ay expérimentation ak ay calcul yu dul jeex pour mën a am résultat ngir dëggal prouver li muy wax scientifiquement. mais saa bu noppee day gis ni Alxuraan waxoon na ko wala junjoon na ko bu yàgg. du ne Alxuraan mooy dabe ak science, mais science ci jëmu boppam mooy dabe ak Alxuraan. boroom téere bu sell bi soxlawul calculer pour trouver wala di defar pour mu nekk, dana nekkal mu nekk, kun fa yakun. doomu aadama bi moo war di raisonner, di utiliser xelam, ndaxte borom bi subhaanahu wa ta'ala mooñaale na ko ak xel ak kàttan bu ko mën a may mu xam ak mën a sottil lu bari te lépp di njariñam. moo taxit bari na fu Alxuraan di poser ay question yu mel ni ndax dañ dul xool, moo ndax dangeen dul settantal Alxuraan, moo ndax dangeen dul jëfandikoo seen xel yi. ci noonu dañ leen di wane benn ci miracle scientifique yi ak ni Alxuraan di waxee yenn saa yi. ci suura Alxiyaama ci aaya 3 ak 4 Alxuraan mi ngi wax ak ñi am xel ñaar ci naka lañu suñu boroom mën a dekkalaate ginnaaw bu ñu deewee. moo ndax nit ki dafa foog ne duñu dajale ay yaxam? aha kay, mën nañoo dajale yamalewaat ay cati baaraamam. l'homme s'imagine-t-il que nous ne rassemblerons pas ces os, que si nous sommes capables même de reconstituer tel quel le bout de ses doigts? laaj bi fii mooy lan moo nekk ci cati baaraamu doomi aadama ba suñu boroom di ñu ci junju? empreinte digitale. subhanallah. ndekete amul kenn ci doomu aadama yi ku bokk ak sa moroom
empreinte digitale même sa seex ak say waajur bokkoo leen ay empreinte même doomu aadama bi ci jëmm boppam baaraamam yi muy yu tànk yi ak yu loxo yi benn bokkut ak moroomam empreinte subhanallah loolu moo tax tey booy déposer carte d'identité wala yenn papier yi ñuy jël say empreinte ngir ëllëg ci biir moo taxit nga mën a tëj say matériel électronique téléphone ordinateur ak yeneen yu ni mel te keneen du ko mën a tijji ak baaraamam lu ni mel science mi ngi koy door a découvrir ak confirmer ci année 1800 yi am na tamit beneen kimtaan bu nekk ci aaya bi te bëgguñu jàll te duñu ci wax ndax yéeme bi mu yéeme bu ñu dalee ci commencement téere bi te muy fatiha ba saaru alxiyaama aaya 4 bu ñu compter boole limu aaya yi maanaam le nombre de versets c'est-à-dire fatiha 7 aaya plus baqara 286 aaya plus ali imran 200 ñu def noonu toppalante ko noonu ba ci saaru alxiyaama dañuy gis ni aaya 4 mooy nekk 5555e aaya maanaam ñeent 5 ñaata baaraam la doomu aadama di am juróomi baaraamu loxo ndeyjoor juróomi baaraamu loxo càmmooñ juróomi baaraamu tànk ndeyjoor juróomi baaraamu tànk càmmooñ ñeent 5 subhanallah est-ce que mbir mi coïncidence la yéen lay delloo laaj bi bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci création doomu aadama ak univers bi maanaam àdduna bi depuis longtemps doomu aadama bi dafa yàgg di gëstu ngir jéem a xam fan la lépp tàmbalee maanaam univers bi théorie bu nekk joxe nañu ko théorie bi ci gën a fës di théorie de Big Bang mooy théorie bi ñu mujj approuvé ci atu 1964 ginnaaw liggéey bu am solo bu ci ñaari scientifique yi ngeen di gis amal ba ñu sax mujj leen ci jox prix Nobel ci atu 1978 lan mooy théorie Big Bang science daf ñu wax ni jant bi weer wi planète yi ak biddew yi ñoom ñépp dañoo àndoon nekk benn dànk mais lu ëpp 12 jàpp 15 milliards d'années ci ginnaaw lañu def tëf explosé ñu daldi xaajaloo séparé wu benn bu ci nekk jël yoonam noonu lañu ko mën a expliquer ci gàttal xam-xam wu ni mel Alxuraan xamale woon na ko bu yàgg ci suura 21 aya 30 ndax ña weddi dañoo gisul ne asamaan yi ak suuf si dañoo taqaloo woon def benn dànk ñu daldi leen di teqale ci mbir yi Alxuraan gën a wax gën a indi ay leeral gën a développé bokk na ci naka la borom bi bindee doomi aadama bañ na sax ba ci aaya yi njëkk a wàcc ci Alxuraan ginnaaw ba suñu borom tuddee boppam ba noppi doomu aadama la ci teg ak naka la ko bindee jàngal ci sa turu boroom biy bind moo bind nit ci lumbu deret ci année 1970 yi la ay étudiants arabes dajale bépp aaya ak hadis buy wax ci naka la borom bi bindee doomu aadama bi naka la doomu aadama bi sosoo ak fi muy jaar ba juddu ba mu matee ñu daldi koy tekki ci làkku anglais ba ñu noppee ñu daldi appliquer la aaya ba waxoon laaj leen ñi xam su ngeen xamul ci noonu lañu ko jébalee benn boroom xam-xam buñ naan docteur Keith Moore nekkoon professeur ca université bu Toronto ci réewu Canada doon jàngale embryologie moom docteur Keith Moore
bokkoon na ci ñi gënoon a xarañ ci wàll woowu ci àdduna bi yépp. ginnaaw bi mu defee ay njàngat ci mbind yooyu ñu ko jébbaloon ci la xamle ni ci li mu jota xam lépp ci wàllu embryologie li alxuraan wax ak li hadis yi wax lépp dëppoo na ak science, mais mu xamal leen ni am na yenn yoo xamante ni mënagu ko confirmer te amalu ci ay gëstu ba noppi. bokk na ci mbir yooyu baatu alaq, baat bi tekki lumbu deret day tekki tamit lu mel ni sansu ci nasaraan, moom ngeen di gis noonu. ginnaaw bi docteur Kifmore defee ay gëstoom ci la gis ni effectivement embryon bi buy sosu day mel ni sansu comme ni ko alxuraan waxee. ci beneen baat bi mu def ay gëstu tamit di mudra, baat bi tamit day tekki lu ñu yëy ba yàbbi. moo taxit ginnaaw bi mu noppee ci kimtaan yooyu ba bind ko ci ay livram, moom docteur Kifmore xamle na ni ci lu dul benn du ñaar gëm na ni alxuraan waxi yàlla la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonenti yàlla la. As far as it is known from the history of embryology, little was known about the staging and classification of human embryos until the 20th century. For this reason, the descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. The only reasonable conclusion is that these descriptions were revealed to Muhammad from God. He could not have known such details because he was an illiterate man with absolutely no scientific training. dañuy jeexale ak yéen ci suura 76 aya 2. ñun ñoo bind nit ci man yu mu jaxasoo di ko nattu def ko muy dégg di gis. li yéeme ci aaya bi mooy tey science dafa ñu xamal ni organe de sens bi njëkk a développé ci doomu aadama bi mooy nopp. bu amee 5 mois ci biiru waajuram lay commencé di dégg. bi ci topp mooy gis, mi ngi commencé ci bi muy am 7 mois jëm kaw. aaya bi ñëw njëkk a wax dégg dal ci teg gis. subhanallah. même chose tamit la alxuraan def ci suura 32 aya 9. lii moo newoon tey seen vidéo nekk genre introduction ci alxuraan ak science. incha allah dinañu gën a yaatal ak yéen ci fànn yu bari ci yeneen vidéo. jaa ngeen jëf.